MAИMOUNA NDOUR FAYE maa ngi koy ñaanal yàlla mu may ko tan yaa ngi dégg wax bi mais am na vidéo buy tourné yàggul dara lan la wax nit ñi kaay leen ñu génn rey xale yi kaay leen ñu génn violé jigéen ñi kan moo ko fi doon wax loolu kan moo ko fi wax nañ ma mës a wax benn parti wala benn groupe wala benn mouvement bu mës a taxaw ne kaay leen ñu rey nit ñi kaay leen ñu rey xale yi violé jigéen ñi pourtant ci kanamu teelam la taxaw wax ko yàggul dara barki Demba Ndiaye fii la taxaw ñuy wax si affaire détenu politique mu ne da ngeen nar a bàyyi ñi fi doon rey xale yi ñi fi doon génn di rey nit ñi di taar li ñu fi doon rey c'est-à-dire que ni moom mi ngi affirmer à travers pas une question mais mi ngi affirmer que ni ñi nekkoon ci kaso yi ñoo doon rey nit ñi. léegi bu amee boy yu mer taxaw ne kii vendu la kii li muy wax ni tewu ko fenn léegi ñu ne gis nga kenn du wax sa pensée journaliste yi dëkk bi pensée inutile may wax Pape Djibril Fall kooku nga xam ni bugguma ko sax tudd fii parce que mooy loolu mu naan comme ak Barthélémy Dias ku ne naan ay pensée unique dictature de la pensée unique mais yéen ay naa fekk ban pensée unique est-ce que yéen yooyu ni journaliste yi bu ñuy def loolu toog ci kaw gor yi di leen fenal ay boy yu nekk kaso ñu tëj leen plus de 1 an yow nga toog sa télé di leen waxal ne ñoom ñoo rey ay nit ay boy yoo xam ne dañ leen ramasse ci mbedd boy yi bu ñu génnee amal la haine wala ñu génn saaga la wala nga génn nga wax ñoom ñu génn démentir la ba noppi waxee ko ci façon bu soxor yow yaa leen tooñ wala ñoom ñoo la tooñ wala yow yaa leen tooñ ñoom ñu riposté ah et tous ces politiques récupérateurs nga xam si ni à la recherche du buzz wala de la sympathie ñoom ñi nga dem ne ñi ngiy fen ku ne di génn ne da ngay jël parole di indigné wu une indignation sélective jamono bi nga xam ne booy yaa ngi dee di dee par milliers ci géej gi bërki dem ñaata ñoo dee Saint-Louis waxuñu si ah benn agression am ñu def ko une affaire d'état bëgg ko def xanaa léegi bii pas attentat terroriste ngeen ko bëgg a tuddee parce que même réaction bi ngeen defoon jamono bi ngeen waxee attentat defoon même réaction boobu ngeen def yéen ñëpp da ngeen jël affaire bi jox ko benn direction pour bëgg a lëndëmal sénégalais yi sénégalais yëpp ñoo yem boo nekkee njiit da ngaa war a yilif ñëpp da ngaa war a taxaw yilif ñëpp buñ dooree kii nga jooy buñ dooree kële nga jooy mais buñ dooree kii ma mattatu buñ dooree kële ma ñëw jooyal ko léegi nga bëgg sénégalais bi moom mu am ci ban yëg-yëg la ci war a am sénégalais boobu noonu wala sénégalais yi ñun ay mbaam lañu ñëpp ñi ngi xëpp di ko gis nañ que ni bu ñuy dee du ngeen ci wax mais sénégalais ñu ngi koy gis wala yéen xamul leen ni sénégalais ñu ngi gis loolu gis nañ que ni bu ñuy rey booy yi bu torture di am lu mënta am sénégalais gis nañ que ni du ngeen leen massawu vous en parlez pas da nga leen di mépriser seen souffrance intéressé wu leen en même temps sénégalais yi dañu gis que ni bu ñu gisee ku bokk ci yéen wala koo xam si ni ci seen mission la nekk bu amee dara rek yéen da ngeen di génn indigné wu yéen pour yéen journalistes yi ak yenn politiciens yi ak yenn njiité réew pour yéen a moom sénégalais yi ba nga xam si ni jamono bi ngeen bëgg ñu jooy ci la ñuy jooy jamono bi ngeen bëgg ñu mer ci la ñuy mer même bi ñuy rey suñuy doom bëggu leen woon ñu jooy ko am ñu toog seen i télé MAIMOUNA Ndour téléem la toog di wax joo xamante si nii kan moo mës a génn ne nañ génn violé xale yi ñaata yoon la frustré ay xolu Sénégal yi ñu toog di ko seetaan mu am ay question yoo xam si ni daf koy jox direction mu am ay question yoo xam ni question yi daf koy jox benn genre day mën ne ku la bëgg a wax loolu yi barki dem bu mu talalee Fadilou Keita moo si mujj toujours da lay jéem a poussé ci loo xamante si nii luy frustré ay millions de Sénégalais lay doon alors que mënoon na ñëw rek poser des questions parfois mu def la ay relance bàyyi la nga wax sa xalaat mais moom day mën na ku yor xalaatam di la pousser pour nga ñëw ci xalaatam mu fekk ko si su ji affaire bi jeexee mu def la toi je t'aime bien yow moom je t'aime bien wala Bassirou Diomaye ñëw mën ko Bassirou toi je t'aime bien tu l'aimes bien mais tu es en train de détruire son parti tu es en train d'insulter son leader ces millions de personnes yi nga xam ne ñooñu la ñuy àndal yow yaa ngi frustré jeunes yooyu noonu ay millions de jeunes yoo xam ne ñii ñooy seen ay leader nga toog sa télé di leen frustré léegi après pour ñun ñu nekk ay complexe da ngay wëlbati na mais Fadilou toi moom je t'aime bien wala ngeen ni non Bassirou yow moom je t'aime bien après bu ñu nee Ousmane loolu mooy wane que ni c'est de l'hypocrisie c'est juste pour vous acheter une bonne conscience pour vous faire une bonne conscience ngeen jël benn kii na ko je t'aime bien mais bu dara desul Ousmane Sonko ngeen tir regroupé yéen ñëpp te bu amee benn réaction des gens yi nga xam ne ñii lañ gëm ngeen ne leen dañoo violent mais mani saaga moo gën ay duul ay fen parce que ay fen day fekk ay fee ñu wëlbati ko mu créer souffrance bu dul jeex te loolu noonu fen yooyu tax na ay nit tëdd ci kaso tax na ay waajur di misère ba dee tax na ay jabar toog ba di stressé ba avorté lim jur fen yooyu li mu jur ci ay dégâts moo gën a grave fukki junni yoon ay booy saaga kenn du toléré booy toog di saaga sax baaxul donte da ngaa mer donte dañ laa tooñ amul kenn ku koy toléré mais yéen mu ngeen bëgg yéen lan ngeen bëgg sama di gis nga ñii ni ñuy doxalee sénégalais yi yeewu nañ ci te war nañ cee sax gën a yeewu